dal leen jàmm seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàtte abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk ci ñu koy njëkk jot yal na yàlla def jàmm wasalaam. pour sàmm njaboot farata sàmm sa njaboot farata la aar sa njaboot farata la jëlal sa doom li ci ëpp solo bi mu gëneegul jamono bi mu juddoogul maanaam bi mu juddoogul nga koy tàmbali before muy ñëw ci àdduna bi waaw bu amee bu yaay ji ëmbee ba yëg ni ëmb na rek mën naa bind benn kursi yu ayatul kursi def ko téere takk ko ba pare heure bu ëmbee nay tari laxat jaakum rasulun min anfusikum azizun laxat jaakum di ko tari chaque jour mu tari ko ëf ko ci ndox di ko naan ba mu mën ñeent fukki fan mu wut ku koy defal bis bu jot mu dem tànk ci ndox ñu tari ko benn laxat jaakum def ko ci ndox mi mu naan ko ba mu mën ñeent fukki guddi 40 jours doo avorté neel benn doo yëg métitu ëmb bi te sunu borom dana la may nga am doom ci jàmm sa dana sedd guy macha allah ñett moom laxat jaakum est-ce que leer na bu juddoo sopp nañu ci saa si nga nodd ci nopp ndeyjoor bi yow yaay bi yow yaay ji boo ko mënee nga def ko ok soo ko mënul nga wut ku la ko defal nañ nodd ci nopp ndeyjoor bi li xam ci nopp càmmoñ bi est-ce que sunu borom dana ko musal loolu ñu naan ay seytaaneeg rab ak xeet yooyu mu mucc ci loolu bu demee nag ba bis bi dellu si ñu wutal comme xar léegi buñ ko watee wat googu karaw gi mën nañ ko peese ak xaalis sarexeel ko ba pare karaw gi ñu gas fu baax ñu suul ko fa d'accord sunu borom dana ko musal ci yu bari am na tamit bu fekkee ni yàlla dogal na nga ëmb boo amee ñetti weer ñu taril la sóoratu Yuusuf ci sa biir dana tax doom ji bu juddoo mu nekk borom taar léegi nag bu juddoo ci avant muy judd tamit bu nekkee ci sa biir mën ngay bind li ñuy wax ay toqantal ay kiis waaw yaay dina ko naan ci bu ëmbee bu doom ji bu demee it ba am doom mën nay naan kiis gi bu ko defee doomam di ko nàmp sunu borom dana ko may am xel léegi nag bu doom ji juddoo mën nañ koo bindal sóoratu falax ak sóoratu naas sóoratu falax ñu takkal ko ci loxol ndeyjoor sóoratu naas ñu takkal ko ci loxo ci tànk càmmoñam mu nekk jàllawle ba pare nag yow yaay ji wala baay bi saa soo jëlee sa doom te man ko nga tari ñetti ina anzalnaahu tari ko ci boppam di ko tari ci boppam insha allahu rabbi sunu borom dana la dimbali ba di nga lekk ci wërsëgam bu la neexee it tamit bisu juddoom bisu bi nga xamante ni nii moom lañ koy tudd nga bind sabbi isma rabbikal a'la saar bi ba mu jeex nga defal ko téere bépp yaay wala baay bu ko defal doomam di nga lekk ci wërsëgam insha allahu rabbi ñi bëgg am doom te mënuñu am doom par exemple képp koo xamante ni yàlla dogal na nga bëgg am doom waaw balaa ñuy tàggoo waaw da ngay bind juróom-ñaar fukki fatiha mooy ñaata juróom-ñaar fukki mooy 70 mooy 70 fatiha ndoxu zam-zam nga koy booleel soo xëyee di ci naan bu guddee nga di ci naan yow bisu jaru ko seex boo xëyee nga di ci naan bu guddee nga di ci naan te di ci ñaan yàlla yaa xam ay seex nga bëgg yaa xam doom ju góor nga bëgg yaa xam doom bu jigéen nga bëgg lu mu ci mën a doon jàppal ni boo koy jamono ji nga koy naan nga ànd ak yaakaar ak wóolu yàlla boo ko dee suñu borom dana la ko may kon yi bari yi nga xamante ni mën naa aar xale bari na léegi nag bu demee ba toll ci jàng nga fexe ba ñu bindal la bismillahi rahmaani rahim junni yoon 1000 fois nga def ko saafara def ci lem mu di ko naan sunu boroom dana ko dimbali ba nga xamante ne nii lu mu jàng dana ko xam
léegi xale yu bëri dañ comme ñoom ay xale lañu mais dañuy jaboot. ñoom nu ñu mën a def ba ñaanal ñii seen ay doom. Baye Cheikh sama question kon dama koy sox ci sa bopp. waa kay parce que ñoom ay xale lañu ba pare am ay doom en fait. maa ngi lay ziar. lay delloo ziar. da ngay gis waajur woo xamante